من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. asalaamualeykum mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan noo ngi ñaan yàlla sunu borom sunu kàddu yi yàlla leen fekk ci jàmm ak salaam. mbokk yu tedd yi, sama kàddu yi may yëkkati kàddu ndigal la lu bàyyi ko ci sunu xalifa Seydina Mouhamadou Muxtaar ibnu Seydina Mandione Laye ibnu Seydina Imam Laye al Mahdi. ñu ngi ñaan sunu borom yàlla na fi yàgg taam wér, yàlla defal ko njabootam gi yépp, bu ma nee njaboot gi ahlu Laay gépp, waaye yàlla defal ko kilifa diine yépp nag ci réew mi. yàlla na yàlla woyofal seen yéen. ñaan googu yàlla na law ci réewum Sénégal, yàlla def fi jàmm jooju yàlla na law ba wër àdduna bi. kaddu yi ñu yëkki mu doon kaddu ndigal, dañuy yëgle rek bëgg bis boo xam ni mu ngi ci sunu kanam, ñu koy xaar di ñaan sunu borom yàlla na ñu ci yóbbu ak jàmm. muy bis boo xamante ni moom la ñu tudde bisu alquran. te xam ngeen ni alquran mooy mujizaat bi gën a rëy ci mujizaat bi yàlla jox yonent bi. alquran mu ngi wàcc ci weeru koor, guddig laylatul qadr, mu màgg lool doon waxi yàlla, waaye ñu wàcce ko ci jëmm ji nga xam ne lu yàlla bind moo ci gën. kon nag bis boobu la ñuy waajal, muy am nag le 2 ci weeru avril fii ci Cambérène ci rawdu Seydina Issa Ruhul Ilah. ñu ciy wër nag jullit yépp di ñaan yàlla ñépp tal ko te fekke. bis la boo xamante ni jullit yi ñoo ko moom. ba ñu ko dooree ak léegi yàlla suturaal nañu am na fanweeri at ak lu teg. bis bu jot walla at mu jot rek mu gën a yokku. la ko waral nag lépp day yàlla, te amul tariixa, amul couleur, amul askan, ndax li nu yeewu boole nu mooy buumuk lislaam di laa ilaha illa allah. ala kulli xaalin mën nañoo wute ci tariixa, mën nañoo wute ci dëkk, mën nañoo wute ci couleur, waaye nag nañu xam ne suñu cosaan benn la. moom la yàlla naan inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarrafu inna akramakum inda allahi atqaakum. buum googu nag nga xam ni moo nu boole yeew du dara lu dul laa ilaha illa allah. loolu mooy sababu bu bis bu jotee tiijaan am ci cër, loolu moo waral xaadir am ci cër, loolu moo waral sama waa kër maam Baye Niass am ci cër, loolu moo waral ahlu Tuuba sama maam Xaadim Rasul am ci cër, waaye loolu moo waral Baye Lay mi yàlla yónni woon ci ñun nga xam ni dafa ne ajibu daa'iyallah ya ma'sara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. moom ñëpp la ko lii àttekat yi naan citation. nit ak jinne dañu bari pexe, boo jaarul seen tur rek ñu ni bokkuñu ci. mais Baye Lay bi mu nee ajibu daa'iyallah
wuyu leen woote bi yàlla bi njaa àll yi njanaaw yi doj yi lu mu mëntu doon ci woote bi nga bokk. waaye comme que nit dafa bari pexe jinne bari pexe tem ñu ni ñun kenn tudduñu moo tax mu ni yaa ma'sharal insi wal jinni yéen nit ak jinne waaye ne ñépp jàpp ni du nit ak jinne kese moo tax sax libaas ñang bi muy wax dafa ni njaa àll yeeg njanaaw yi mbooleem garab yi gëm nañu waaye nit ak jinne yi werante. kon nag woote bàngoo ñépp la ñu woo bàyyi ñu kenn bisu mbégte la waaye bisu ñaan la waaye ñu am nag yéene ñaanal ci jëmm joo xamante ni ci leeru yonent la namp muy sunu baay boo xam ni tànneef la baay bu yiw baay bu tedd sama borom bi nga xam ne lu ko neex mu def fi sunu yaakaar di yaatoo ci moom rek yàlla yebal malakul mawti kooku mooy kan suñu baay maam Alassane Laay nga xam ni baayam mooy maam Babacar Laay maam Babacar di doomu maam Limaamu Laay maam Babacar moomu bii àdduna jaaxle ci Baay Laay ne dañu koy piéger ne moom jàngul bindul nee na yàllaa ko yónni léegi ni ñuy def rek nañu bind ay lettre rek jox ko ba xam ndax dina ko liir walla ndax dina tontu noonu la ñu def bind ay lettre waaye dafa ci am lettre boo xam ni lettre bu soxor la ndax ka ko bind muy arab yu xóot ñoo ndil ko limaam biñ ko joxee kayit yi mu ni ana Babacar ñu ni Babacar wuyul sa baay maam Babacar ñëw baay bi ne ko Babacar jàngal ma lettre bi te Babacar moom jànguti mu ni Babacar jàngal ma lettre bi benn yoon Babacar waxul Babacar dama ne u jàngal ma lettre bi ñaari yoon Babacar waxul Babacar dama ne u jàngal ma lettre ba ca ñetteelu yoon wa la limaamu teg loxoom ca bopp maam Babacar jàng lettre bi ba jaaxal ña fa toogoon ñu yéemu nag waaye dëglul bàyyi ba la mu koy wax mu ne ko waa Babacar aw kala laaj kala jàngal kaa la wax ñetti yoon la ko laaj Babacar tontuwul ndax xamul lu mu war a wax mu ne ko Babacar kala laaj kala jàngal u nekk ma bàyyi limaamu waa Babacar kala laaj ka jàngal sa bàyyi limaamu aw laa la wax Babacar ni teg mu ne kala laaj ka jàngal sa bàyyi limaamu u nekk yàllaa ko jàngal la ilaha amma yàllaa ko jàngal ku yàlla jàngal lay nga raw fa yàlla. kon mam Babacar moom demoon na ciy may ba nit ñi naan Babacar rek bu woote woon ñu wuyu ko léegi ana bàyyi su ko defee nag kooku mooy bàyyu maam Alassane mi nuy ñaanal mi nga xam ni moom la ñu tuddee bis bi maam Alassane man de waaye dafa am jikko bu ma yéem ci moom keroog bi ñu ma ko waxee sama rongoñ wadd na te kan moo ma ko wax magam ju baax bi son bay maam libaas mu yiw moomu le bay maam libaas ne ma Serigne Cheikh ma ne ko baay mu ne ma sa baay bi ku yéem la man ni teg mu ne ma ndax bis daf ma ni Babacar maam libaas man de waaye léeg-léeg ma bëgg a doxantu yéeg ci sama kaw terrasse yëngal samay cër waaye ragal naa ma yéeg fa sama bët yi gis lu mu warul gis xoolal dimension boobu ci gëm yàlla ak dal ak beru ak diwaare ci la génn yàlla kon mbokk yi kii moom bis bi waaye bu ñu nee Mame Alassane faw nag ñu ni jàmm te jàmm réew mi soxla na ko xam ngeen ni thème appel bi weesu jàmm la woon jàmm jooju nag la ñuy woo ñépp
te jàmm gënu la màgg nag ñun ñëpp ñu tënku ci la ilaha illa allah yàlla nu ci yàlla yóbbu jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ba man demee taaxi bee du kon kiraamaan ya feeñ muy nawet jum na noo boobee ba tey kenn du laa bay lay keroog